mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla ar ko yàlla sàmm ko di ñaanal maam Cheikh suñu capitaine ak maam Babacar tey ñu ngi fii si Thiaré ñëw seet champion ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy ci làmb ak li nga xamante ne moom mooy carrière am Brise de Mer numéro 2 mu nekk xale boo xamante ni franchement ci ay dynamique de victoire lay jógee ndax yu am solo combat bi passé rek moom ak bébé julde mu nekkoon combat boo xamante ni defaat mook T-Max tamit T-Max combat boo xamante ni ñu bari dañ doon naan ay Brise de Mer day xaru mu jël T-Max daan ko à la manière ñu fas yéene waxtaan ak moom dan moo tax waru amagul combat ak ñi nga xamante ni ñu ngi koy proposé ñu bari nag nee nañ day taamu loolu yëpp ñu fas yéene waxtaan ak moom maa ngi lay nuyu. waaw di waxaat naan ginnaaw ba sant yàlla julli si yonent bi santaat sama ñaari waajur bu baax di santaat sama gars yi may àndal di santaat waa Thiaré bu wér a wér waaw di sant waa Thiaré daal di sant waa Thiaré bu wér di sant sama gars yi bu baax a baax waaw di la sant yow mi Amata Faye sama jigéen nga loo nekk lu ne su ma la oowee da nga koy bàyyi ñëw ma siy bëggee bu baax di wax ne yàlla naa bokk si mbir lay fay ëllëg incha allah di nuyu sa cameraman baam bi waaw di nuyu waa télé bi baax bu wér mbër nan ngay woor rek koor gi parfois dañ naan mbër yi duñu woor mais mbër ak koor. waaw mbër ak koor loolu dara am na mbër yoo xam nag duñu or mais ñun ñoo bokk si yooyu waa Fatima waaw ñun koor sonal nañu koor boo xoolee yàggul weer rek waaw ndax loolu dara koor saa bu ñëwee da ngay teg si yoon ndax boo xoolee même séance entraînement yi sax da nga koy wàññi benn séance da ngay dóor boo dogee dem salle ñëw dallu kase nga si man mën na fay def leneen loo xam ne ni day diis quoi waaw. mbër yàgg ngaa woor. man nag yàgg na maa or de waaw yàgg na maa or wax dëgg waaw xam nga rek ñun moom ay lébu moom lébu day tàmm or te bu ne lébu moom or yaakaar naa da koy miin quoi waaw. yan année da nga mën a expliquer loo xam te ne comme war nga fi wooru gàlle sa yaay bett la wala sa mag ban année doot nga ñu mën a. waaw oru gàlle moom yaakaar naa kuy ab xar rek jaar nga ci waaw man mii moom jaar naa ci wax dëgg ak keneen waaw jaar na ci. ban nga ci fàttali ko wax dëgg marqué na la. waaw am na boo xam ne moom damaa marqué trop ay daanu ñaari yoon. waaw war naa ba midi meeru dama boobu dafa bàyyoon xam nga daa am benn bool bu ñuy bàyyi si kër gi wala añ gi waa léegi nag si ngoon si ay midi noonu meer na ma ceeb bi maa ngi jox xaare ma nekk yaay est-ce que óor na bàyyi ba si kanam ba xam booba maa ngi dund ndax sama koor na demam du dem waaw ma nekk bàyyi si kër gi après xam nga rek nga mujj doog koor gi mujj si añ waaw xam nga gars yi moom mooy loolu affaire xale la woon léegi jéem a quoi waaw léegi xam nañu bu baax a baax a baax koor xam nga rek bu ñëwee moom da ngay teg ci yoon waaw ndax loolu yàlla santaane lu ñu war la quoi. parfois gars yi dañ naan weeru ngëneel la ñu ne promotion la am na ñu bari lu dul koor duñ jaamu yàlla mais loolu nan nga ko gisee. waaw loolu moom ànduma ci quoi ay ndax koor li si yàlla wax ñëpp xam nañ ka weeru ngëneel la ndax weer woo xam ne nii maanaam danoo yàkkante muy ñëw ndax weeru ngëneel la te weer bu baax la waaw loo si ñaan maanaam yàlla dala koy nangul kon saa bu ñëwee war na nga mën a fonk bu baax a baax a baax. ñu bari nag gis nañ ne bu ñuy julli comme yéen bëri loolu laa leen di tooñee gars yi di ba mbalak muy saar préféré am nga saar préféré. ah am nga saar préféré. waaw am naa saar préféré c'est normal waaw ndax am na loo xam ne nii ginnaaw yàlla ñu jàngalan ka te xam nañ ka waaw. ban saar nga ñu mën a may à travers Kéré. saar ma mën a may Fatou Ba ay mbiram day xóot quoi xam nga rek ñun moom jàngu xam nga rek affaire moom jàngu ngumba rek affaire dese naa yaatu waaw. Fatima tey jii bàyyi noonu rek kon saara bu may julli wala. waaw saar bu la neex rek boo xam ne da nga koo bëgg sa biir xol te mokkal ko. waaw Fatima mën naa ko wax dëgg yàlla Fatima bëgg naa ko te xam naa ne mën naa ko waaw après leneen moom xam nga rek du ba daaxe. kon bàyyi ma baal la Fatima. waaw baal ma ko rek yow jëf for baal ma ko doon rek. ok bu ñu jógee ci loolu benn parenthèse la ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy say combat. Brise de Mer ñaata combat la def. Brise de Mer def na 13 combats. 10 victoires 2 défaites waaw 10 victoires 2 défaites 12 combats waaw 12 combats. ñan ñoo la daan. man Bulldozer moo ma daan ak Kale Bulldozer ak Zal Bawol
ak kële chef la Thielé waaw tool defee waaw ñoo ma daan. yow lan mooy sa problème. lan mooy sama problème du dara ndax tey dama bëre ba àgg fi nga xam ne gars yi dama war a mën a may loxo mbëri mag yi loolu kese mooy sama problème fi mu toll nii ndax Fatima boo xoolee man li ma def si làmb mbëri gën a tëj ma leen daan waaw kon tey mënu maa nekk tamit di ñàkk a fayda sama ginnaaw si yeneen mbëri ta dafa am mbooloo mu topp sama ginnaaw kon du yoon mukk may ñàkk a fayda ñu jël ay combat yoo xam ne su ma ko jëlee ñëpp dañ may mere waaw ndax caare am na noo fi mel daal su may bëre peuple dañuy jóg caare gépp dañuy jóg kon yoon la nag boo xoolee man combat yi ma jógee yoon la gars yi ñëw bëre ak man yeah. mais est-ce que parfois dañ naan Brise de Mer day taamu ay adversaire ñu ne boo bëggoon bëre na bu yàgg mais adversaire yi nga bëgg ñooñu la proposé ko. mais Fatima loolu moo man soo bëggoon a bëre naa bu yàgg ndax wax nañ ma ay combat mais tamit am na combat yoo xam ne nii boo ko nee jël toog def ana balance moo gën. est-ce que lamb fi mu toll loolu jar na. waaw mais Fatima xam nga tey man mënu maa jógee si ñaari victoire yoo xam ne nii maanaam daaw bokk naa ñu dàq ay combat ci année bi man yàlla xam na ko mais tey mënu maa jógee si combat yoo pare ñu may wax ay combat ñàkk a fere yoo xam ne nii ay boo yoo xam ne kenn xamu leen Fatima man du ma jël toog nii béréw man neexuma ndax am na ñoo xam ne dañuy topp sama ginnaaw di sonn su ma amee combat dañuy bàyyi seen lépp ngir man kon bëgg na maa jógee combat jànk yoo xam ne xam nga gars yi damay bàyyi xel bu baax te Fatima man dama bokk si làmba ji ndax da nga mën bëre. non billaahi du ma toog di kañ sama bopp naan damaa mën a bëre nii mais Fatima gars yi daw ni Brise de Mer ñoo xam ne tax ñu may daw. kon ñan ñoo lay daw nag mbër. waaw mais bari na yow tey samay morom tey mënu maa daan Bébé Diouldé ak Bébé Diouldé nu mu mel si Zaya ak si Gabareem Bébé Diouldé bi ma koy jël amul lu ma déggul ma ñëw daan ko avec manière xam nga kon gars yi waruñu maa mën a daw si àddina. mais comme ñan nga wax nag buy nag bu tojul. ñan ma fi nekk ah man bëri yow yaay bëri man kay soo waxee man moom. waaw mais xam nga tey Brise de Mer bu taxawee dem bay laaj ay ñaamu ndaw bëgg a bëre moo tax mais du question moom la fi def ndax daanul man ko ma daanul Brise de Mer tey bu demee bay laaj ay Ada Fass bëgg a bëre moo tax kan la daan ko ma daanul Ada Fass kan la daan ko ma daanul maintenant Kulifay 2 la daan ko ma daanul te kooku ñooy ànd. mais daa nekk ci guddi gu bër sa tagul ndax ma ngi ca zos. nangul naa ko coow moo ko yóbbu si kaw ay nga lu dul dëgg du yàgg Ada Fass bi nga ko tëbalee jox ko Zarko maanaam daa uñu ko waat. mais nag il a fait ses preuves nag parce que dafa nekk ci xale yi bëree rek ñoom daan leen ba pare soog a yéeg nag def essai ci mag de coow moo ko yóbbu foofu man dama kaa nangul mais de question maanaam bëre amul bëre boo xam ne maanaam moom yor na ko mu jaaxal ñu. Aara Dakar non Fatima xanaa xamoo coow mooy jël am na xanaa yóbbu ko fu kawe. Firi Jalla la non loolu dara maa mën a tooñ maa ngi koy nuyu au passage borom ñaari jabar yi mais loolu dara quoi maa ngi dégg gars yi de si kër gi loolu dara xëy na lu nekk si loolu soit. kenn ku nekk am nga droit kii mais l'essentiel li nga war a def ko rek mooy loolu. loolu dara waaw mais tamit Fatima gars yi ñun ñu war a bëre suñu biir nañ bëre quoi lamb léegi ay gala amatul. ñaabu ndaw acca ñaabu ndaw gala lan sax nga feex gala yow mbër nag xam nag lan la mbër man damaa woor nga bëgg feex ay gala yoo xam te ni mbër nag xam nga Fatima tey ay ñoom Balla Gaye ki Modou Lo ay saapo ñoom bi ñuy génn ay gala moon génne te gala dafa am solo suñu biir waaw gala tey Fatima man bëgguma lu nooy ñaamu ndaw ñoom seen saf duñ toog mu di ko wax Brise de Mer Brise de Mer ku bañ mu dirité la bu ko jël barke alxuraan man na ma yambaar nii mais biir géew bandi géew la barke alxuraan Fatima gars yi ñoom dañuy toog di waxtaan ak seen mbokk dañ naan Brise de Mer mi maanaam du yoon wu ñuy jàllale mënoo fay jaar mu ko jàll Fatima damaa toog am defet dund ak sama mbokk mu am nu ma métti torop kon nag su ma nekkaatee si dina am victoire ah néew ma du ma daanu de mais lu leer mooy daan samay morom ñaabu ndaw mën nañoo bëre Mor Kankang moom xam naa ne ñi ma ñoom mukk waaw foofoo gën a nooy si moom dégg nga Brise de Mer ku bëggal nooy doo ko jël Mor Kankang ñoo fi nekk ay Tapha Mbeur moom man damaa mujj a bërgal ndax li muy wër si làmb ji amu fi paay ñoo jeex làmb day dem fa tool foo xam ne ne lu dijjee kaa fi des. kon da ngaa yëg Tapha Mbeur ay paa Tapha Mbeur bu dee gàmmu ngay du paa. Tapha Mbeur xam nga ñun ay Tapha Mbeur ay Gambu Gueye ay Mor Kankang ay ñaabu ndaw ñun mënuñoo bañ a des suñu biir xam nga làmb lu ci neex dañuy bëre ba benn boy lu ko ñoo xam ne kii kat dafa bëre ba génn xam nga la wax comme ñoom ay ñoom Balla Gaye mi solo ay Issa Pouye ay Modou Lo xam nga ñoom dañoo bëre seen biir ba kii génn ñoo xam ne ñii ñoo ndaanaale voilà ñu nangul leen ko nag kon ñun foofu lañ toll si làmb ñun doo toll foo xam ne nii danoo war a mën a bëre suñu biir ba kenn génn ñoo xam ne kii mooy ndaanaale kii moo génn boo déggee may la gala loolu moo tax ma may na gala mais Fatima boo bëggee dëgg-dëgg Brise de Mer neexu la bëreel voilà ndax da ngaa ñëw sama commande Tmax nga am loo ma wax Tmax amul nu waxul lu ñaaw laa ko def
waxoon nga ma. bëriloo ko ba mu bàyyi dur ko mu daanu. dag ma koo waxoon. voilà Bébé Diouldé ma jël ka ñi si ànd bariwul dem na ba sama staff sax oo nan ma ngir sur mbaay combat bi mais Bébé Diouldé su ma xam ne rek bàyyi damay bàyyi làmb su ma xam ne daan non jar naa bàyyi làmb benn yoon kon nag mënu ma jóge si combat yooyu pare ñu may wax ay combat yoo xam ne nii neexuma ma koy jël sama supporter ànduñu si ma koy jël non non. fan yii nag da ngeen a neexlewul de yéen waa Caaray maanaam neexlawuñu si kan. waa si kan la. waaw maa ngi ko nuyu passage Ndione sama gaañ la Baba Ndione Senior waaw mais loolu dara non combat boobu sax waaw combat bu qualifié 2 tamit maa ngi koy nuyu xam nga defet moom bu ñëwee ñëw na ay Pape Ndoye ñëpp ñëpp sama adversaire an Pape Ndoye maanaam man su ma ko bañul man tollu foo de ku jël Brise de Mer uñu ko waat Pape Ndoye dafa raxasaat boppam ba seet wecc mu da ba muy ñëwee victoire moo ñëw mu am victoire Pape Ndoye déggoo ñoom Brise de Mer bu ñu ko waxee xam na ne Brise de Mer neexul deret moo tax waaw xam nan ma jël nga xool. kon xam naa da ngaa bëgg a effacer waaw mais c'est normal Fatima billahi wallahi tallahi bu ma gaa yi jëlee ñu xam ne Caaray am nañ mbër Fatima neexuma bëreel maanaam i nga mbooloo topp ko deful dara te sama boy yi mandal fu ma jóge dañuy jóg ndax xam na ne nekk ci man lamb dama dem di caaxaan wala non man ndam lay andi ndax loolal ma xamee waaw kon nag jot na gaa yi ñëw jël ma xam nga ñu mën a Caaray mën a jugaat ci kaw quoi waaw. naka seen 100% bi. waaw 100% bi yaa ngi chaque jour nii la ñun ñëpp benn lañ Caaray 100% bi moom day gën a am doole rek ku ci am combat ku ne mbër yëpp dañuy bàyyi seen yite ñëw taxaw la. rëg moo ngi fi démb rek ñoo ne ko entraînement waaw rëg waaw moo ngi ci waaw. noo gisee prochain adversaire rëg waaw maa ngi dégg ñuy wax ay muk tafati nag yëpp ay combat la rëg ñooñu mën ñu kaa bañ waaw ndax boo xoolee jëlam daan saa kees jëla bu rëy la kon gars yooyu mën ñu kaa bañ daal. Quench Lac Rose noo gisee combat boobu. waaw ma ñaan sama doomu ndey nag Quench yàlla may ka ndam quoi ndax gën a jigee gën a yaay ñun ay lébu lan Quench maa ngi koy ñaan ndam bu wér a wér waaw ndax moom suma grand la suma lépp la day sono si man Lac Rose mënu sonal Quench déggoo Fatima li ma waxoon sir saaxe rek Quench Lac Rose mënu koy yóbbu fu ko neexul si ab géew mënu kaa def lu ko neexul ci kaw maanaam moom mooy gëm loolu ndax xale ak mag bokkuñu quoi Lac Rose mag la si Lac Rose du mag. waaw mais Fatima Lac Rose man wax dëgg mag la quoi Lac Rose nan la nekkee mag. mag la si Quench te li ma lay wax ni bu jour ba di nga xam ne maanaam xale ak mag ñooy bëre noonu la fa demee. yàgg mag bi day xaar waaw mais c'est normal ñu ruube ay lébu lan noonu la fa demee kon. waaw da ngaa laal point bu ma neex moo tax ci lébu yi man ku dugg sama askan rek dama sawar a wax kat ma fi daan ku lifay loolu kese moo fi am defet te loolu dara non waaye rek moo daan saa kees non rek moo daan saa kees wax dëgg loolu du ma ci wax. tey waaw affaire CNG moo ñëw rek mais rek moom moo daan saa kees chaque jour dama koy wax te fu ma toog dama koy wax ba léegi nii booy ñoo ngi fete son victoire du ma ci wax ndax man léegi moom man ci koor laa nekk ah. pourquoi doo ci wax non parce que Sa Thiès dafa daan. waaw déggoo saa kees waa CNG ñoo def leen neex joxe victoire mais ñun suñu drapeau moo ngi biir Caaray ñu koy fete waaw ba léegi boo yaa ngi koy fete loo gisee taxawaay CNG ci la waaw taxawaay CNG moom tamit war naa xool boppam ñoom war na xool seen bopp bu baax a baax si làmba ji ndax làmba day baax VAR am fi c'est normal xool làmbi léegi dafa ne CNG li muy dagg ci mbëri loolu anamu xam nga kon tamit nan bàyyi xel mbëri bu baax a baax a baax a baax loolu tamit da si am solo ndax ñun CNG mooy sunu lépp mooy sunu kilifa si làmba ji tey lépp lu ñu métti CNG la ñuy dem kaas ka fa kon ñoom waroon na mën a bàyyi xel bu baax a baax mbëri di xool mbëri leen naqare ak leen neex ñu ci dox xam nga ndax ñun CNG sans mbër CNG du dem am déet sans mbër CNG du dem sans lamba CNG du dem kon nag war na lépp luy tëral ñoom ñu waxtaan ak suñu biir ñu mën see waxtaan xam nga ñu xam ne liy tëral kat mbëri xam nga surtout daal ñu nekk ci jàmm xam nga coow ba ñu am mais boo xoolee CNG ak mbëri seen coow bari na trop te loolu warul quoi na nga xool daal li gën ci mbëri ñu defal loolu waaw jàmm am. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu dalaloon ko Brise de Mer mu nekk suñu xarit nekk suñu copain wax dëgg yàlla dañuy bëgg di ñëw mais xam nga parfois man moom damaa tëb lu ma nit waxal rek man la mais nag di ko jaajëfalaat bu baax a baax ndax tamit sama partenaire la te dawal na compréhension mu nekk nit koo xamante nit ku baax nit koo xamante ne à chaque fois daf lay conseiller te ñun ak ñoom ñoo far kon ni ma koy wax rek kenn ku nekk rek mën ngaa jariñ ñi nga xamante ne moom mooy sa morom mais mbokk internet yi maa ngi leen di ziarat nag bu baax a baax personnellement ndax gis naa ni ngeen si jàppee conseil yeeg xam nga message yeeg commentateurs yi maa ngi leen di ziarat bu wér mais nag comme que yéen a may tànn léegi jëkkër du ma ci débat dégg ngeen après koor gi na instant bi sama koor gi ren kenn du ma ko yàqal mais yéen dinaa leen ko wax acca looy tàggatoo
waaw li may tàggatoo santat wàccaare rek santat wàccaare yu wér a wér di sant suma gaay yi di sant suma papa di sant suma yaay ay mag lan ginnaaw yàlla gaale bi maa fi ne te xam nga dan maa nangul lépp xam nga sonal ñu ma si dara daal bu ma amee combat damay wàcc suma gaal xam nga ñoom ñu may gérer lépp ngir combat rek kon aw ma seen fay daal booy yi toog nii suma mafia bi aw ma seen fay su ma amee combat Fatima ñii dama bëgg maanaam xam nga rek ba pare nga defal si ñoom introsé bu ndaw ndax amul lu ñoom yàlla xam na ko lamb lu mu sori damay topp fu ma jógee ñu xam ne Brise moo am combat ñoom ñëpp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi kon maanaam mënu ma ànd ak booy tamit da ñàkk a fede si yenn combat yi loolu rek moo war a sama combat xaw a jafe nii mais ñoom waxee combat yoo xam ne ñoom ñi bu leen neexoon jël naa ko mais ñoom xam nañ tey fi ma toll si lamba ak ni ma mer si lamba moo tax yenn combat yi su ma ko nee jël sax après xam nga day tax suma combat yi su ma ko nee jël sax ñoom bu ñu waxee damay bàyyi ñoom leen neex rek lay dox ndax ñooy sama doole ñooy sama lépp caara yi aw ma seen fay Fatima suma gars yi kii moom mooy naar Pape Samba mooy sunu lépp su ma ko limee rek lim naa gars yëpp barki alxuraan kon moom aw ma fayam daal day sono suma suma gannaaw la boo xam ne nii maam moom sax dañuy xuloo si ay débat yi ngir rek bëgg suma njëriñ barki alxuraan damay jël combat mu ma kii waru koy jël nangam ak nangam ñu bàyyi combat ngir moom kon moom ama fayam damay taxaw si lépp sama staff kii di ban kii di xalafay am nga MC aw ma seen fay daal suñu équipe per àlla aw ma fayam per àlla dafa feebar mag la yal na ko yàlla fëggoo pa mu yéeg mu jóg te mbëri caara yi maa ngi gërëm ñëpp ku lim da ngay jóg sama gaa yëpp maa leen gërëm waaw Fatima yow tamit di kontaan si yow baax a baax sama jigéen nga yow moom maanaam dama lay baal wax wér dama lay au national xam nga di la tooñ mais daal yàlla mu tël yéene yàlla bokk si mbër lay teral ëllëg incha allah rabbi di gërëm sa waa ji karamaan bi booy wax lii booy delloo ziar bu bëri lay delloo ziar waaw ma fiyaa tiril bu caaree géej bi la waaw non ñi ñuy wax dañ ñoo doyal quoi doyuñu moo tax waaw ay caatu Daouda Fall ak yooyu noonu taxuñ ñëw jug quoi gars yi dañ ñëw ñu bëre mbiri si kaw Ada Fass boobu ba léegi muy maytu dafa am combat ñaabu ndaw ñaabu ndaw baaxul mooy loolu ñaabu ndaw mooy loolu de non dafa mbër amagul combat yi saa tool nii dafa mbër mu parcelle dafa mbër kan moo ko jiite parcelle foofu kan moo ko fi jiite ku leen jiite parcelle foofu ñoom waaw Modou Lo ne ñoo ñu bëre ñun Modou Lo leen gën a soxla ko dafa mbër d'accord nga de dan ngaa xeeb quoi duñu nag moom esa min tool nii mbërin soxla moom bari nan torop waaw Bébé Diène waaw Bébé Diène waaw waaw ñun ku ñu xamee ñu yëngal quoi caareel leen dëkk moom ay lébu leen si lu leer da ngay gis ku sol ti seeta kaw ba suuf lépp da siy feret waaw lu jógut ay 20 000 day teg sax waaw non gisuñu si moom lu ñu naxari liñ gis yëpp doon neex nañu waaw liñ gis yëpp neex nañu moom gisaguñ defu moo tax ngay delloo ziar. ça va. Brise de Mer numéro 2 lan nga ñu mën a wax seen moom. Brise de Mer mën naa ne ñun li ñu xam ci moom bari na de sama doomi ni yaay la papaam ak sama yaay bokk ndey ak baay sunu ko lam na juddoo fi la yoroo xamuñu si moom benn défaut boo xam ne ba nañ kaa mën a classe pour mu bàyyi ka moom jàmm xanaa jàmm ji bari moom foo ko fekkee moom day kaf day rey waaw loolu bañ ne ko ba xale yi ndaw yi ñooy groupe am ñii lay kafal ñoom lay reewal toujours loolu moom xam na nga ci moom. pour yow lan moo tax amul combat. mbëri ñooy teggi bay métti si làmba ji bëgg yoon wu yomb rek mbëri yu bari dañuy xool yoon wu yomb bu ñu xamee ne fii béton la duñ fa jaar waaw ñu bari génn wàll gi tudd si làmba ji kenn ko ci man
ñun xam nañ lu ñu yor sunu marchandise xam nañ ko waaw. ñu bari na dafa xaw a retard ci làmb. kun teggi nga retard mais buñ ko nangoon a jël ba dépassé na fi loolu mooy problème bi mais ñi fi nekk si làmb ji ñu leen tudd ñëpp yàlla xam ne du kenn nekk ko ci man du ci wàllu entraînement du ci wàllu finance du ci wàllu social du ci wàllu dara ñun suñu mbër li ñu yor ñun xam nañ ko lépp lu mu laaj la ñun par nañ pour ànd ak moom mais teggi bi moo metti si làmb ji waaw. ñan adversaire nga gis. instant yi su ma doon cité fi nekk nii na Bébé Diène ñëw ñu may ko chance waaw Bébé Diène na ñëw ñu may ko chance ak kan. moom laa gis koo xam ne war nañ kaa mën a may chance de à part ça bu dul moom daal ñu ay Modou Lo la ñuy xool wala ñeneen de. mais Gàkku 2 ak kii neexul Brise de Mer numéro 2. ah. boobu tamit je pense que ni loolu mooy combat. boobu tamit combat la Gàkku 2 Brise de Mer 2. bu ñëwee moom nañ bëree ak moom tamit ok bu ñëwee ñu may ko chance de fàtte laaj loolu bu ñëwee dañ koy may chance de loolu tamit combat la waaw kontaan naa ci yow. mais ay ñaabu ndaw yi nga xam moom ñoom defeegun fi dara de war nagun kaa jël léegi moom mënagun kaa jël quoi waaw jaajëf. mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan